أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ احضري لنا في هذا المحضر والتعطفي بنورة تأتي لنا بظبر. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. alhamdulillahi mbokk yi ñuy déglu soppa yi mbokki taalibe ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp kenn ku nekk ci yéen ci turam ak ci santam di ñaan yàlla yan nañu yàlla defal tawfiq ñaan yàlla li des ci koor gi ñaan nañ ko mottali sagwa te yàlla nangu ñu ko teful ko ci kem baaxam mi. ñaan yàlla liñ jot oor yàlla na ko yàlla nangu. yàlla nangu ñu suñuy koor ak suñuy jaamu yàlla teful lépp ci kem baaxam mi subhanahu wa taala. yal nañu yàlla may ak njéggal may ñu ak yërmande may ñu ak gore ci safara ci weer wu tedd wi nii may ñu barke alquran. yàlla defar suñuy biir ak suñuy biti defar suñu àddina ak suñu àllaaxira faj suñuy mbooleem aajo ak aajo képp ku ñu dégg ñaan yàlla na yàlla faj say aajo. lépp luñ def ci koor gi ci dundale ak ci dimbalante yàlla na ko yàlla nangu defal ko ci këm baaxam. ñu ngi ci fukk yu mujj yi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ne ci xadis bi ne man saama ramadana imanan wa ihtisaban gufira lahu ma taqaddama min zanbi. beneen riwaaya mu ne wa man qaama laylatal qadri imaanan wa ihtisaaban gufira lahu ma taqaddama min danbi. képp ku taxaw na laylatul qadri ànd ak gëm yàlla ak yaakaar suñ borom subhaanahu wa taala yàlla dana la jéggal sa bakkaar. ci beneen riwaaya bakkaar yi jiitu ak yi ñëw yëpp yal na ñu ko yàlla defal. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam saxaaba yi daan nañu wax ne bu ida kaana fi layaali al axiri min ramadan shadda mizarahu wa ayqada ahlahu. bu nekkaan ci guddi yu mucc ci weeru koor yi dafay takkaayu ba pare waa këram yëpp ngir ñu jóg di jaamu yàlla. dafay takkaayu ci jaamu yàlla wala beneen maanaa mooy day weet beru waa këram yi ci guddi yooyu ngir jaamu suñ borom subhanahu wa taala. shadda mizarahu dana firi takkaayu waaye dana firi tamit maanaa boobu daal di waa këram yëpp jóg di jaamu yàlla.
loolu nag dinañ ci yaakaaree ne guddi yu mujj yi nii mooy ci la laylatul qadri nekk. xadiis yi ci gën a bari loolu lay saxal. laylatul qadri nag di guddi gu mag gu barke nga xam ne suñu borom subhaanahu wa taala moo wax nga ne leen ne ma gaayam mooy ne alquran ci la wàcc, jibril dafay wàcc ci guddi googu ànd ak malaaka yi yëpp, malaaka yërmande yi guddi googu day nekk mucc ba ci fajar ga lu ci waay ñaan yàlla dana ko defal. ndax mbir yi tamit al umur bi xawaatimiha, mbir yi ca mujj la. yal nañ yàlla boole ci ñi nga xam ne danañ tono ci weeru barke boobu. waxoon nañ tam ne yéen sallallahu alayhi wa sallam ku tabale woon, dafa tabe ba mel ni ngelaw loolu nga xam ne bu tàngee ci ñi miin Kawlax ak ci ñi miin Murtani, tàngoor bu tar boobu ñu koy wax mooya, buñ demee bay timis di wàcc jot dana gis ngelaw bu féex bu jóge ci wàllu xarf fa lay jógee, ni muy féexee noonu ni muy neexee seddee ngelaw loolu ñu ne ñoom sallallahu alayhi wa sallam moo gën a tabe ngelaw loolu. wala ñu ne ngelaw li nga xam ne ni mooy màng taw yi di ay xéewal ci fépp fu mu wàcc yéen sallallahu alayhi wa sallam moo gënoon a tabe niir boobu nga xam ne mooy màng taw yi. waaye nag rawatina bu weeri koor jotee, maanaam ko tabe woon la waaye rawatina bu weeri koor jotee, te loolu li muy wane rek mooy weeri ki mu gën a bëgg muy subhanahu wa taala nga xam ne moom mooy soppeem, ngir feeñal ci ak ubudiyatoom, ngir feeñal ci ak santam ci suñ borom subhanahu wa taala. ndax nit ki lu mu fonk rek jëflanteem ci loolu dana ci feeñ. moom lay wax suñ mbokk taalibe yi te yoo ci weeri gàmmu mais leen sallallahu alayhi wa sallam wax nañ ne ko tabe la rawatina ci weeri koor, waaye man gëm naa ne bàyyi tabeem gi yëpp ñu koy waxal rawatina ci weeri gàmmu. ci lii laa ko jëlee rek. ban nag lu waay doon def ci lu baax rek na nga ko yokk. tey nag ñu ñëw bañ a guddal ci risaale bi nga xam ne nii mooy guddi gi nag, guddi yi ñu nekk nag guddi ñaan la tamit. nañ góorgóorlu ci ñaanal suñ bopp, ñaanal suñuy waajur, ñaanal suñu way dawa yi nga xam ne jiitu nañ, ñaanal suñuy sëriñ, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, jubaalu suñu borom subhanahu wa taala, ñaan yàlla yeeg teggil ñu fitna yi ak nattu yi ak jafe-jafe yi, may ñu suñu jàkkuteef yëpp ci lu feeñ ak ci lu nëbbu, te def ñu ay jaamu yàlla yoo xam ne dañuy sant yàlla seen axwaal yëpp.